بسم الله كن ñu andi len nafilak taygi muni guddik juromel ga ku ci julli ñent rakah bu ci na fatiya ben yon ak qalam nashrah aqul wallahu ñet yon guddik juromel ga ku ci julli ñent rakah bu ci na fatiya ben yon ak qalam nashrah aqul wallahu ñet yon mel na ne ko haj ju ni yon umra ju ni yon te des na ko musal ci ak ñak des na doli wërse gam taharaf bu ci ne des na ci bind ñaari malaika yuy far ay ñaaw teefam di bind ay yiwam diko yëkkatil ay daraja ba bis ba delu ci deben ta bu faato des na ko bindal tiyaba yi ku de ci jihad ta des na ko diggal bakaram yépp ta des na ko musal ci metitu de te faaw dana am ngeermal yalla ta bu faato des na ko ubbil ci bammelam bunti aljana mu de ci xewlu ba kërëm bis pej